Assalamualaikum mbokki Sénégal maa ngi leen di ziar dinañ faral di ma laaj lu tax nga dugg ci politique lu tax tooguloo États-Unis nekk milliardaire wala toog France nekk ci société yu mag yi comme ñu jógee école polytechnique di Paris. ma leen di tontu ne man dama bëgg sama réew dama am yërmande suñu askan dama yërëm suñu waajur samay ndey yu baax yi yu ma yar xamal ma àddina xamal ma samay mbokk ñooñu ala kuli al foog ma delloo leen jukkal dugguma politique ni par parloo dugguma ci politique di wut alal mandu naa ci alalu jàmbur ñu ma xam ñëpp xam nañu ko dama sacrifier sama carrière wax naa leen ko dellu si fii ci Sénégal ñu doon dévaluer franc CFA bàyyi dollar yi ñëw ci franc CFA bi jàppale tous les états de l'UMOA ci mbirum dévaluation naka nañuy gérer dévaluation naka nañuy calculer inflation man mii fii ci Sénégal Mamadou Lamine Diallo ak ku ñuy wax Sogé Diarisso un grand économiste ñu ñii ñoom ñoo calculer teg méthode naka nañuy calculer inflation fii ci Sénégal après la dévaluation man mii maa doon liggéey ci taux de change d'équilibre pour ñu mën a piloter suñu politique monétaire kon nag jàppale naa suñu réew jàppale naa réew Sénégal loolu nag bëgg askanu Sénégal bëgg sa réew fonk sa askan awma ci benn complexe loolu moo tax ma dugg ci politique samay doom yi màgg nañu gisuma leen ndaxte damay xëy 7 heures 8 heures 11 heures minuit laay jóge sama bureau dem kër Sénégalais yi ñëpp laa yemale jàpp naa ne Sénégalais yëpp ñoo war a gis seen bopp ci suñu politique ñoo war a gis seen bopp fii ci Sénégal ñoo war a gis seen bopp ci suñu koom-koom dañ ko war a yaatal mooy réforme yu ñuy wax mooy système bu ñu war a changer système bu ñu war a réformer ñëpp gis ci seen bopp muy mag muy ndaw muy retraité muy jigéen ñi muy béykat yi sàmmkat yi nappkat yi ñoom ñëpp war nañ cee gis seen bopp mu feebar nekk ci hôpitaux yi ñoom ñëpp war nañ cee gis seen bopp lu ko lal nag mooy ni ñun dañoo bëgg suñu réew xalif général des Mourides Serigne Mountakha Bachir wax naa ko du benn di ñaar nee na ma da ngeen war a góorgóorlu nekk ay nationalistes yu sell loolu mooy bëgg sa réew waaw Sénégal rek laay topp dañoo bëgg suñu réew yàlla moo ñu ko nattu suñu sëriñ si jàngal ñu ko xubul wataan minal iman ci loolu lañ nekk nag amul benn parparloo new ñu fi ci liggéeyal diw di liggéeyal Samba di jàppale diw bàyyi Samba ñëpp ci fii Sénégal war nañ ci mën a gis seen bopp ci koom-koom bu ñuy woote ci réforme yu ñuy woote ci Sénégal boo xam ne effectivement wax naa leen ko suñ ko téye teg ko ci raay teg ko ci njub ci yoon incha allah fi léegi 2045 suñuy lim koom-koom yu gën a mag ci àddina yi ci fukk koom-koom yu gën a mag ci àddina yi dinañ fekk Sénégal ak Afrique de l'Ouest asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.